bismillah. Am koo xam ne moom nee da doon sàkku ak leeral ci li ñuy wax ci yenn xasida yi ne xasida sàngam ku ko jàng lim sàngam wala bay sàngam ci xasida googu yi ku ko jàng baam bay doo lim sàngam dana am nàngam wala bu ci jubloo nii dana am nàngam muy laaj loolu ndax loolu lu wér la ak nàngam. waaw loolu de moom la ja mat a bàyyi xel rek mooy koy def loolu moom mu doon nga xam ci moom ak ragal yàlla bu wóor tam doon nit ku baax koo rafet njort bu wóor bu mënee doon lu jógee ci nit ku sëñ bi ci boppam moo ci gën a wóor wala ku doomi sëñ bi wala koo xam ne mag mu sëñ bi yar benn nitu yàlla ko wóor daal benn mu jël ko ci sëñ bi wala boog yàlla xamal ko yàlla yenkewal ko yàlla yenkewal ko muy ilham ko ci ne ko xamal ko ci ilham wala waaleykum salaam wa rahmatullah ne ko nangam bi dana jëriñ nangam bi bu baax moom am na ci ndigal bu baax moom ku ko jox noonu bu ko jëlee noonu dana ci mën a des na ko mën a toog fu jees mën koo jël waaye bu fekkee du loolu nag moom mooy ëpp nay def ndax mën naa dem ba jural ñuy woyofal xasida yi ndax am na ñoo xam dem nañ ba àgg ci di ci def ay kii ay xaatim ak yu mel noonu naan bii boo wala boo dem bay def xaatim na boo ko defee nii wañ doonte yooyu sax xëy na ña xam wàllu la saram ñoo xam dañ naan nanga waaye daal di ko jàngi daal su ñu nee ko xasida yi daal loo bëgg boo ko ci fasee boo koy jàng danga ko am incha allah nag su joxe woon kon lu nit ki bëgg bu dee saafara nga xool xasida gu jëm ci loolee mu jàng fas ci loolee xasida yëpp sax da sëñ bi wax ko dëggal te am ci passif rek xasida gu mu mën a doon boo ko jëlee lam ci bëgg mu fas ko ci danga ko ci am incha allah bu yéeneem dëggoo boo ko ci amul rek ca moom la waaye du ci xasida yi muy ci ñàkk a dëggu yéeneem wala ci ñàkk sellalam waaw waaye nag teewul na bu dee nag am na loola mu laaj muy bu ko jàng nangam wala xasida sàngam bu ko jàng lim sàngam wala bayit sàngam boo ko baamoo nangam fekk jël na ci ku doy daal ko ragal yàlla ku maandu dëgg moom dara mën na ca bañ a nekk ndax mi ngi mel ne alxuraan rek am na loolu waaye sàngam koo def nii koo def naa waaw waaye loolu lépp nag mu bàyyi ko ci ku wóor daal moo gën nit ki di ko defal boppam noonu wala mu jël ko ci koo xam ne moom amu ci ndigal loolu waaw bu bàyyi ko ci ñu baax ñuy daal ñu wóor ñu daal daanaka yem ci rek jàng ko fas ci fas rek moo gën ndax bu yàgg ba yàgg day buntu boo xam ne kenn doo xam fa muy yem te mën naa dem ba sax bu ubbi buntu boo xam ne day dem ba ay nit topp la sax ba ci njabar sax ñu amee ci alxuraan xam ne ñoo xam dañuy dem bay njabar rey ci nit ci ay alxuraan xam nga loolu gis nga njabar ci alxuraan moom ëpp naa def alxuraan ñëwutoon ngir loolu xasida yi ñëwutoon ngir loolu kon bu ubbee buntu boobu yaatal ko mën naa dem ba yóbbu nit ñi di ci def ay njabar di ko jaare ci moom ni amee ci ñeen ñi koy def ci lasaraka rek ci wala boog ñi ci alxuraan wallahu taala alam kon loolu moo fi laaj fi yàlla suñu borom nangu lépp te dëppale ko dëggam waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin النبي الأمي الحبيب الحالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وقديمه حد ما علمت وسنة ما علمت وملء ما علمت